xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 TV kii di Waly Diouf Bodiang di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu port autonome bu Dakar ci lu ñuy daal di ruumanaat ndax président Macky Sall dafa namm daal di samp ndëndëm ngir daal di nekk akub candidat ca biir ONU ngir daal di fay nekk akub secrétaire général kii di Waly Diouf Bodiang mel ni na ku ko ciy téyel ay tànk ba noppi daal di koy puus ci foos bi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Waly Diouf Bodiang dafa daal di wax que ne benn sénégalais bu mu jóg daal di taxaw daal di interposé wu wala muy opposé wu ci lu kii di président Macky Sall bëgg a daal di nekk akub candidat ca biir ONU ngir daal di fay nekk akub secrétaire général ne am na droit am te nañ ko daal di bàyyi mu daal di amal li ni mel waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall bu amalee li ni mel moom mooy que ne dafa bëgg a daal di toroxal boppam ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ku mel ni moom ak nit ñu mel ni ñoom ne ñooñee amuñ seen place ca biir ONU ne gisul ku mel ni président Macky Sall dem daal di siège ci grande instance boobee di ONU nga xam ne dañuy sàmmonteeg bu baax a baax droit de l'homme ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall bis bu dof-dofloo ba daal di poser candidature am ngir daal di nekk secrétaire général ca ONU ne dina ko daal di rëccu ndax ne toroxam rek la fa na ma daal di jëlee. kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang di directeur bu port autonome bu Dakar daal di fësal daal di koy jëmale ci candidature kii di président Macky Sall ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général ca biir ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.